ñun rek Afrique ñun rek ñoo fi am ce complexe là ñii di làkk anglais ñii di làkk tubaab boo demee dans le Moyen-Orient réewu arabe yëpp ci seen administration arabe la ñuy làkk boo demee Asie réew yëpp seen làkk la ñuy làkk boo demee Europe Allemagne seen làkk la ñuy làkk boo demee Belgique ñenn ñi français la ñuy wax ñenn ñi di wax néerlandais nga dem Italie seen langue la ñuy làkk bu ñu génnee nag jàng nañ anglais pour bu ñu génnee bu ñu demee ku déggul seen langue ñu wax ak moom ñun tubaab yi loolu rek la ñu waroon a jariñ bu ko defee ci biir administration bi ku jàng arabe ku jàngul arabe sax mën nga cee dugg boo jàngee bind parce que dañu war a transcrire nos langues nationales nit ki ci langue bi li nga nàmp li nga ci mën a jàng ak fa nga ci mën a egg mënoo ko egg mukk ci beneen langue